الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp di beral nuyoo nag taalibe Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane yi nga xam ne ñu ngi aju ci tariqa bi ñuy eggali nag ay leeral yoo xam ne ñu ngi ko doon def mu aju ci maam alxaaji Abdullahi Ñas alkawlaxi attijaani xalifatu cheikhi Ahmed Tidiane radiallahu anhu fi zamanihi. maam alaaji Abdullahi waxtaanoon nañ ci moom ba wax aw askanam wax aw jàngam ñim jàng ci baayam wax jamono yi nga xam ne ci la juddu ak la ca xew ak dundam gi yépp li mu peeg ci ay leer ak i mbaax. waxoon nañu itam gàddaayam Jolof ñëw Saalum la ko waral moo yëkkati drapeau l'islam ànd ak almaami Tafsir Maba Jaxu. wax nañu ay sëriñam ñett rekk lañ xam ne ñooy ay sëriñam ci téere woy juram bi ko jur Tafsir Mohammed Niass ak nijaayam ji bokk ak yaayam ndey ak baay muy maam Sëriñ Kellel Caam maam Ibrahima Kellel ak Sëriñ Muxtaar Faat Njaay ñaan. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu sax bu muy wax ci loolu ci nazmu bi daf ne ku wax ne rek maam alaaji Abdullahi am nga beneen sëriñ bu dut ñaar ñii gannaaw baayam mu ne la nga wax du dëgg kadaba la wax. gannaaw loolu wax nañu itam ay silsilaam ci tariqa tijaan ki ko njëkk a may wird wax nañu ko muy nijaayam Sëriñ Kellel muy silsila bu jokk ci Cheikh Umarul Fuuti. wax nañu première ijaazaam ci kan la ko jële muy Cheikh Muhammad ibnu Ibrahim al Fuuta Jali radiyallahu anhu ñu xame ko ci Ceerno Muhammadu Jàllo. wax nañu gannaaw loolu lijaaza yi mu jëlee gànnaar bu ko defee muy ñeenti lijaaza bu ci nekk di bu wér. benn bi mu jële ko ci Sayyidi Muhammad Fall bun Baabal Alawi mi rakku Attijaan ibnu Baabal Alawi borom Munyatul Murid di téere bu ñépp xam ci tariqa Tijaan. Tijaan ibnu Baaba moomu Baaba mooy baayam mook Seydi Muhammad Fall bun Baaba ñoo bokk baay. Muhammad Fall moo jur Abdullah mu jur Baawul Abdullah mi ñépp xam tey ci Mauritanie ci Nubaax ya. mu jële ci Seydi Abdullahi waladul Xaaj muy Tëyyaa mu di wayjuru Cheikh Muhammadul Mishri mi jur Seydi Xaajul Mishri mi ñu xam léegi. mu jële itam ci Seydi Muhammad Saïd doomu Cheikh Ahmad Du mi ñu xamee mën na doomu Mawlana Cheikh Muhammadul Xaafis al Alawi mi nga xam ne moo jële woon ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi yadan bi yadin ca Faas gannaaw ba mu ajee Makka. waaye mu jële ci ku ñu wax Cheikh ibnu Cheikh kooku nag mooy ñeenteelu silsila yi nga xam ne am na ko ci réewi gànnaar moom maam alxaaji Abdullah. Cheikh ibnu Cheikh moomu sax maam alxaaji Abdullahi da koo defal teraanga ju réy ndax dafa dajeek moom ca Makka daanaka rek mu lang fa ndax xaalisam dafa réer amatul lu ko delloosi yóbbalam yépp jeex. maam alxaaji Abdullahi nekk ak moom di ko jàppale ci wërsëg di ko jëndal ba muy ñibbisi moo ànd ak moom moo ko indi. loolu moo sabab moom moomu bokk na ci ki gën a rattaxal diggante maam alaaji Abdullahi ak naari Idaw Ali ba mu ñëwee ba wax leen ne yàlla daal ndekete am na kënz bu mu ñu nëbboon
alxaaji Abdoulaye daal benn dencub yàlla la boo xam ne ñun xamuñ ko woon. kii daal xalifab yonentu yàlla Muhammad la xalifab Cheikh Tidiane la loolu moo gën a rattaxal diggante naar yi ak maam alxaaji Abdullah. waaye ñoom ñëpp assanadul xaafiz yi lañ amee woon te sanadul xaafiz yi ku ci taqdim nit fukki muqaddam rek ngay may boroom mu amee ko. tax na maam alxaaji Abdullah itteem kowe na bëgg na lu gën a kowe loolu mu ne kon li koy doy rek mooy na dem Faas ci borom tariqa bi fa mu tëdd benn mu daje faak doomam muy sëtam walla benn mu daje faak sëti ñu dundoon ak moom walla boog mu daje faak ñu yàlla may cër ci yoon wi dëgg-dëgg. ñetti yéene yooyu gannaaw ziyaara cheikh ak barkeelu ca zaawiya ba loolu moo ko taxoon a jóg. mu bàyyi ko Gàmbi dëkk bu ñu wax Kër Sàmba. Kër Sàmba mu ngi nekk ca boori Fass Anglais ndax maam alxaaji Abdoulaye gàddaay na dem Gàmbi ñaari yoon. gàddaayam gu jëkk mooy bi mu àndeek ñoom sayar mati dem boobu Banjul la njëkk a dal gannaaw gi ñuy ñëw dëkk bu ñuy wax dàggay Malik googu fa la bàyyi ko dem aji màkkatal mukarrama ba mu jógee màkka it foofu la ñibbisiwaat bi mu demee nag jaale ji nijaayam tafsir maana maam sëriñ Ibrahima Kellel Caam ca la mbokkam ya ak waa Saalum moyaalu ci moom ne dootu dellu xam-xam bu bari bii aji màkka ñëw ñu ko daan wax tafsir Abdou Niass léegi nag ñu koy wax alxaaji Abdullah du ñu nangu mu génn réew mi te ñaseen waalo dëkk ba xat ak moom tool ya xat mu gàddaay dem Tayba ba yàlla dogal mu am fa juróom benni at Mawlana Cheikhul Islam alxaaji Ibrahim Niass gane àdduna ca weer woowee mu gane àdduna ba weer wa di laata dee ci la gàddaayewaat Tayba dellu Gàmbi mu dal ci taalibeem mbokkam wëllëreem alaaji Baasin Sàll fekk géntoon na gis yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak njabootam ak i saxaabaam yu bari dal di ñëw wàcc ci péncoom mi wàcc seeni bagaas ak seeni njaboot muy fuglu loolu yàlla dogal fa mu géntoon moom alxaaji Baasin yonentu yàlla Muhammad wàcc fa ak njabootam maam alxaaji Abdullahi ba mu jógee Tayba ba mu ñëwee foofu la sippi dal ak moom ca Cham Anglais ca la toxu moom sanc Faas bàyyee maam alaaji Cham maam alaaji itam dal di jóge foofu dem Kër Sàmba ci li gàtt daal diggante 1900 ba 1910 muy fukki at maam alxaaji Abdullahi def na ko ci dig-digal boobu ci diggante boori Kawur ak Kuntawur ca boor yooyu bi yàlla dogalee nag itteem mat mu dal di jóg jëm Faas jëm Maroc ngir ziyaara ji Mawlana al Cheikh Seydi Ahmad Tijaani comme demoon na Makka aji ziyaara yonent bi itte ñaareelam mooy dem Faas ziyaara Mawlana al Cheikh Ahmad Tijaani yoonam bi ci Faas nag barke na lool te it bokk na ci ay jagleem ndax magi tariqa tijaan bi ci réewu Sénégal ak li ko wër moom lañ ci xam ku fi njëkk a dem Faas ci ñi maaseloon jamono ku ko ñaareel ci ku ñu xam mooy maam Ibrahima Jaw Sàll way juru maam Abibu Sàll bu Dimashq waaye maam Alaaji Abdullahi moo njëkk a dem ba ko yàlla mayee mu dem Faas ba muy dem waajal na ko wax nañu ne
ci dëggoom ak dogoom yoonu faasam woowu waajal na ko ay at te it lam fa yóbbaloo yépp moo ko ñaqal boppam. nee nañu amoon na waar wu ndaw wu mu daan béy gerte moo ko daan liggéeyal boppam, bu ko jaayee daajal ko kondaane lu mu fa am mu denc ko, loola la dajale def ko yóbbalu yoonu faasam ngir rekk bëgg lu lew. ndax Maam Alaaji dafa sàmm woon ba nagu buuse daawut lekk yàppam, soowu pël yi ñu daan jaay ci leket yi daawu ko naan, mu ne ndax riba nasiati la, ribaak yéexe, ribaal fadli ak riba nasiati moo am ci fiq. mu ne ndax pël bi bu ñëwee teg legetam booba ca aaday réew mi dangay dem jël sa ndab indil ko mu nattal la ci soow ba ndab li fees, nga daldi dem jël soow ma sotti, boo paree nag léegi jël ndab lam la nattale woon soow nga daldi cay duy dugub ba mu fees, nga jox pël bi mu yóbbu dugub ji, yow nga yóbbu sa soow. booba daaw joxante xaalis. mu ne nag toog googu pël bi di toog di xaar nga dem yóbbu nattal ko delloosil ko, loolu la ñuy wax riba nasiati. moo tax jaaykat yu bari sax xamuñu loolu. fi mu ne nii boo ñëwoon ci bitig di jënd, bu dee ci ni ko sharia tërale, loo soxla saabu ñaata, ñeent fukk, bu ñeent fukk yi génnee ci poosu aji jënd ji, saabu bi war naa tege ci comptoir bi, seen loxo yi dafa war a weeslante am léegi taxaw gi waa ji la jox xaalis bi nga dugal ci comptoir bi mu taxaw di la xaar, ngay jëli saabu bi, taxawaay boobu mu taxaw di la xaar, loolu la ñuy wax riba nasiati. ngir lislaam buggul kenn ku bëggul benn temps bu perte, buggul it kenn koo xam ne dangay tardel kenn ci lenn mbaa danga koy lor ci lenn. kon gis nga yu sew sewaan yooyu sax maam Alxaaji Abdullahi da koo moytu woon. daana wax ne muqtadan bihi du aw ciw ñal, ku ñuy roy waroo jaar ci ñal, nga war a jaar ci yoon wu mokk woo xam ne ku la gis xam ne ci yoon nga jaar. radiyallahu anhu. léegi nag Maam Alaaji Abdullahi ba mu waajee yoonam woowa tombeeg taawam alxalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu mu ngi war a dem Makka. am taalibeem bu ñuy wax Omar Caam Fugraas, mu nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Caameen Kajoor, diggante Tiwaawoon ak Piir la dëkk ba nekk ca Kajoor. doon commerçant bu mag di boroom alal, moom it waajoon na yoonu Makka, war a dem Makka mook maam Xalifa. ba ñu takkee seenu yoon, maam Alxaaji Abdullahi takk yoonam pour Faas. ba mu jógee nag war a dem, mu ànd ak doomam Alxaaji Umar, maam Cheikhu Umar Ñas mu ñu daan wax bàyyi Cheikhu Xalil, ngir man gu mënoon téere fiq boobu ñuy wax muxtasaru Cheikh Xalil. waaye buñ ko waxaan mu ne man duma Cheikhu Xalil rek, Cheikhu lépp laa. daf di Xalil ngeen may laaj rek, waaye lépp laa man, ndax sama baay jàngal na ma lépp. maam Cheikhu Umar moomu nee na damaa toog di jàpp di xaatir naan yellante kon sama baay boole ma ci yoon wi. nee na fi muy xalaat loolu rek maam Alaaji ne ko Cheikhu fobul yow kat ci yoon wi nga bokk, ndax bu ñu demee nga takkal ñu wazifa waa Faas naka la ñuy daaji seen wazifa, ndax yow ku mën a takk nga, ku neexoon baat la, ba pare mën naa roy. kooku mooy maam Cheikh Umar Ñas radiyallahu